bismillahir rahmanir rahim ne ngoo xamne ñepp wax nañ ci abou gudi ñam de naw yi wax nañ wa jinde gi ndax kubra la wala sukhra wa ha haju waya jaar gi ndax tanla wa wala li sinna ñan ko fere wax nañ ci wa rahim rahmanir rahim baye ko ci rahima wa rahim ji ci rom wa salaay salaay ko xare jonne sunna nañ sol yalla wax nañ wa ak jaga ñaare wa man ko xare ci wa sama baata sama tur ci rahman ku jokk tak ku jox sax jega ñale manam ku jox ak bokk yalla jox la de ku ko dog waaw yalla ci bopam waaw mo lay dogal bopam de ci ci haraf la ak juroom ñant li seru ci lolu bëkk ne ci safara fu la ñoo juroom ñant naka la xala ñoo da saaru mu de ci ala ati fa taara ci jang ci taara ni lay juroom ñant teene ci bëkk ne ñoo juroom ñant tan do ci mëna yobu safara de bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim buru rom masna hop bop bo xamne daf ko bëgg ray docteur yi faj faj ni ko leen ci jamono sayyidina umar ibn khattab ni dindi sayyidina umar ne ko da xamul dara bop bu yëti sayyidina umar yone ko mbaxana ci ko tege ci bop rek mu tedd da yi mbaxana may tege ko rek mu del fam ne won wa fati mbaxana ma ni du ko sax bismillahir rahmanir rahim la umar bind wa duggal ko ci bi mbaxana ma bu ko tege ci bopam rek mu yër da yi ko fi ne rek wa mu sabar ba delu ci at bismillahir rahmanir rahim yananta sidi yalla ci nak allah bismillahir rahmanir rahim ya sidi yalla yo sidi yalla yo yalla ci dina bopam ñet ci lay tour dina malaika yara ko xam dina yananta yara ko xam dan dina bi ya ci téméré turani ci tawré ya ci téméré turani ci lindi ya ci téméré tur waaw ñu ci saboré téméré ci ñu ci daf ñu ci yone ci alcorane juroom ñaan ci ci turak juroom ñaan te yepp yone ci alcorane ak dal biñu neub mu mat li ko téméré ci yoyu yepp yalla ko tudd te yalla lañ ko waxe te jenn yalla ji la lo nexe nga ne allah lo nexe nga ne rahman yefari na xamuy rahman waaw ngi reydu namuy xamuy mu xey rahman manam koku ci de bopam rahman waaw mom lañu fakk fakk lu xamuy ko bismillahir rahmanir rahim mbod yu bare ndi ci lim ak yoni maghrib ci ne ñaar teneer ak ñaar fuk lañ ak ñaar fuk ak juroom ben ci lim ak ñan cianko juroom ñet témèr juroom ñaar témèr ak juroom ñet fukk ak juroom ñaar moy ci rubu bu nga xamné képp ko am haajo dal ko bi dina rahman rahim yalla fa haali ja zafasul juroom ñaar témèr ak juroom ñet fukk ak juroom ñaar amut haajo gi mbañ na té ci yalla nga xamné ñu la faar dañ ko liggéey ci ñu na ben soxla rek nga ci mëna liggéey ñu moy basmala koku mom dila xamene moy tabi mbolem tere yi motax mom man nga ca ñaan waaw mbolem haajo yi rek limbu ndaw ba nak juroom ben fuk ak juroom ben la ñu ci rubu yemu dajé tuddu allah ci nga xamne juroom ben fuk la wa ak juroom ben arafi zahiri nak ci tok juroom ñant lay bay marhamat marhamat bay marhamat